ngeen dem ziyaare ji yonent bi ñu gis waale di ñaanal yaayam bay tuur ay xéewal ñu gis critique yi ci nekk ñu bëri naan ngistal lay def ak yéen ñi nga xamante ne ànd na ak yéen ci aj bi mu bëri ay critique yoo xamante ne am na ko ci. non xam nga loolu ñii critique yëpp ay naafeq lañ seen ndey demul màkk seen baay demul màkk ndax amuñu leen fa demee kon nañ toog muñ ay naafeq lañ loolu amul critique fi waale doon jooyee foofoo jara jooy dem tiim kaaba gi jàpp ci weñ gi di ñaanal sa njéggalu yaay sa njéggalu baay Sëñ Tuubaa nee naa ne xasida gi mu njëkk a bind da cee ñaan ak njéggalu yaayam di ne yàlla maa ngi lay ñaan nga jéggal sama waajur wu góor yàlla maa ngi lay ñaan nga jéggal sama yaay waale bu demee fi nga xam ne yàlla moo ne lu fa waay ñaan ma nangu ko du ñaan ak njéggal ci waajur bi lu ngeen bëgg lu naar fekk dong moo jàpp nit ñi at bëgg a dem Màkka yóbbu seen yaay te mu amuñu luñ demee amuñu luñ yóbbu seen yaay moo tax ñuy jënd connexion 2 ans toog ci commentaire yi di wax am déet. doy na waar ñu ñëw. imaam yi ci wax xaw ma nan sàllat yooyu yëpp. waaw imaam yi aussi wax nañ ci. waaw non mais xëy na seen point de vue lañ wax. ay kàcc kañ lañ ñoom ñëpp parce que Wally jullit la te moo leen gën a nekk jullit ndax ñoom gisuñu ñu dem màkk xam nga Wally dem na gis nañ ko dem na màkk man dem naa gis ngeen ma dem naa màkk anañ ñoom dem nañ. ñu dem màkk bari na ci ustaas yu dem màkk. ndax ñoom dem nañ ñi ma xuma ustaas yi ñi nekk ci internet bi di fen laaw man ndax gis nga leen ñu dem. mais ñooñu ñan lañ. ma ne ay démb laa gis kii ay sikkim yu gudd na te tam doon wax naan yoonu murit daa bi daat affaire bi daalaat kooku damay fàtt damaa xamul seen tur quoi ah voilà xam nga ñooñu ñoo fi doon wax naan yoonu murit dafa araam yoonu alaaji Maalik wasifa gi ñi def dafa araam xam nga ñooñu seen xam-xam soriwut te it amuñu xam-xam ay ditu iblis lañ ñoom gis nga leen ñu dem màkk. ñu jàngal diine. gis nga leen ñu dem màkk képp ku gëm yonent bi te yonent bi nekk sa xol boo demee màkk ba kaaba ga di nga ko foto ku ni cëpp màkk ba kaaba ga nga gëm yonent bi force di nga ko foto ak koo mën a doon xam nga nag boo ko tàmmee di dem sax man ngay bañ a kii mais ngay doog a dem màkk force di nga ko foto dugal ko baa nga yónnee ko say mbokk anuñ ñoom gis nga ñu ne mos nga leen a gis seen foto bu ñu demee màkk. loolu aussi am na ay critique kan ci. am ngeen ci ay critique photo yi nga xamante ne yéen a ngi koy photo ak li ngeen def màkk foofu. naa photo yéeg naa ca kaaba ga sax supp jaleñ fóor naa kaaba ga tàpp naa dóor naa kaaba ga lu ne def naa ko maa tey nañ kalaame yàlla baa ñu màtt seen bakkan luñ ci man def nañ ko ba pare di te bu amaatoon suba ñu defaat ko xanaa kon ñoom ñoo na perte seeni connexion di commentaire wala di wax ah waaw def nañ ko ba pare soxna si te waalee gën seeni ndey gën seeni baay ñoom oustaz imaam yooyu wax noonu ci télé yi waalee gën seen ndey gën seeni baay nañ muñ li yàlla def na ko ba pare li yàlla def na ko ba pare waaw te màkk gi bu amaatoon suba umra bu jotaatoon suba ñu demaat umra defaat liñ waal defoon ñu defaat lu ko gën a raw bi yoon ca kaw kaaba ga laay yéeg fa kii bilaal yéegoon doon nodd jaamu yàlla daal mën nañ ko bañ a fësal. waaw dëgg la bëri na xam nga tey jii mënumaa comprendre di diingat ku tedd ki wala ngay diingat maam Alaaji Maalik di wax li ñuy def dafa araam tey loolu état yi ñoo ci waroon a jël seeni responsabilité parce que loolu indi na xare Badar loolu indi na jihaad. loolu seen xam-xam la. xam-xamu kan la. ñoom seen xam-xam la ñoom am nañ droit wax loolu. non da ngaa neex yow am nga xam-xam am nga droit wax loolu doo jéem a am droit pour wax loolu nga xool. loolu ustaas moo doon ustaas ku nekk sa domaine dañ lay nangu li nga xamante ne loolu nga ci wax délégué. nee leen ay caga ñoom duñu ay ustaas ay caga lañ maa leen wax loolu. waaw ay caga lañ duñ ustaas waaw. ñu ñëw ci beneen laaj ñu xëy gis Wally di ko dal ci année 2023 bi metti lool ñu gis sëram jiitu yaayam topp ci ko xam Wally xam ne dafa sori woon ci waajuram bu jigéen mu xëy ne bàyyi na li nga xamante ne moom mooy ñu dégg am ay écho ne Wally Ballago Seck bàyyi na li nga xamante ne moom mooy musique tey ji délégué bi loolu amee tey ji gis nañ nga taxaw ko dëj beeg yëpp ñoo fa nekkandoo woon ak yooyu tey ji bi loolu amee ndax yow mën nga ñu dëggal ne Wally jëloon na décision ne dina bàyyi way. waaw non loolu wax naa ci waxati ci loolu kay xam nga waxi kii la woon rek gars yi gisaan ngeen Wally mi ngi way Wally bi lu bàyyi way xanaa mu dem ba sunu borom ay atam dem ba toll foo xam ne mënutul way rek waaye mënu koo bàyyi ci nii lu tax ma koy bàyyi méccim li mu am di ci li sutura di ci dimbali ay nit ngeen bëgg mu bàyyi ko loolu kay weesu na loolu moom mënul nekk. gis nañu ay mbokkam génne def sorti ñu la ciy tudd di ci tudd ñeneen ku ci mel ni Omaro ak ñeneen ñoo xamante ne ñu ngi ci staff bi
ay mbokkam def nañ sorti ne Wally jëloon na intention bàyyi way mais yéen ñi nga xamante ne yéen a bokk ci ay staff bi yéen a tax bàyyiwul li nga xamante ne moo ni musique. Wally bu bëggee def dara kenn mënu koo teree def xam nga loolu xanaa Wally lu mu bëgg a def kenn mënu koo teree def Wally bu toogoon ne damay bàyyi waaye ñun ñooy toog naan ko suñ ne ko bàyyi bul bàyyi du bàyyi day bàyyi lu tax mu am yëg-yëg ne day bàyyi waaye loolu dañ koo xam ñun ba muy dugg ci way bi tàgguwuñu di loolu dañuy wax rek Wally kenn lu mu bëgg a def kenn mënu koo tee def. nekkolee woon ci noppam. non amuñu jot boobu sax Wally xam na li muy def xam na lu baax xam na lu bon waaw xam na li ko yàlla dénk lan la te xam na ko yàlla te gëm na ko loolu waxi dof la rek waxi nit ñi dof yi ñoo koy wax rek waaw ñooñu wéruñu ay naankatu sàngara jëruñoo tontu naankatu sàngara jëru ay mbokkam. xaw ma ko mu man di doon yow yaa ne ma daal dañoo génne nangam man la ay naankatu sàngara jëruñoo tontu xaw ma yow ñan la. amoo ñan la nga ne ay naankatu sàngara lañ délégué. mën a jàppee rek parce que li ngeen nii du waxu nit quoi nit conscience tranquille du ko def mënu ma leen jàppee ay nit koo xam ne da ngaa licite waaw. ñu gis Wally génne way mën nañ ne résumé ci jaar-jaaram daal di ko rendre hommage way juróom bu jigéen ñu gis ne tënk na ci coow yu bëree bëri saak bi ku wax Wally xam ne moom ak coow ñoo ànd donc coow yi nga xamante ne dund na ko ci carrière am yu bëri relaté na ko ci way bi daal di rendre hommage ki nga xamante ne moo di suñu yaay Maman Diaga. waaw xam nga Wally moom daa baax rek lu mu def ñu ne lii lu mu def ñu ne lii mais ñi ci dugal seeni voix xam nañ seen bopp te am nañ gàcce ci jour boobu nit boo koy waxal lu ñaaw ba tey nga koy waxal lu ñaaw te mosoo gis preuve ca la nga koy waxal lu ñaaw loolu gàcce mënu ko weesu wala ma de loolu gàcce mënu ko weesu ngay waxal nit ku lu ñaaw chaque jour te mënoo am preuve ci moom chaque jour mu lay toroxal yow ngay gis toroxal yi mu lay toroxal kooku gàcce mënu ko weesu donc loolu mën nañ cee bañ a sori parce que jàll na mais li ma wér ba wér mooy daal yaa ngi may lan laaj sànq lu am solo muy ci anniversaire Wally bi nañu concentré wu ci loolu nga xam ne le 26 27 28 ci lañ ko war a amal fële ca Vogue muy nit koo xam ne anniversaire am sénégalais yëpp ko war a féete kenn ku ci nekk war ngaa mën a toog sa kër jënd sa gâteau sifflé ko féete ko parce que ku nekk ji na la teraanga ju mel noonu ci réew mi moo xam ñi da leen di bëggal ci ay way moo xam ñi da leen di yëkkati seen alal di leen ko jox kon kooku bu xewlee ñun ñëpp ko war a ñaanal en même temps jàppale ko soutenir ko ci bésam boobu foofu daal laa nekk nit la ko baax ku oyof gëm li muy def nag ku am ful la ci boppam nag. léegi lan nga dund ak Wally loo xamante ne tax na nga gën ko yërëm tax na nga gën ko téye sa relation ak moom. wax naa la ko sànq ci commencement bi nee na jëmmi Sëñ Tuubaa jën àndee moo tax ma gën ko téye bu ma toogoon gis Wally def discours di xaw a ŋàññi lu xam nga waxin la du am di xaw a ŋàññi lu jëm ci Sëñ Tuubaa ma ba ko te xam nga ne loolu du am waaw. Sëñ Tuubaa moo tax nga gën a téye Wally. moo tax ma gën ko jàpp ak kenn gi mu ko kenn nag fonk ko lool Wally 2016 dañ ànd xel kom boobu ñu bëri xamaguñu Wally fii ñi ko jege sax ñu bëri jege guñ ko 2016 dañ ànd xel kom te foofu ku fa àndat nit rek am na foo toll ci moom waaw 2024 bi yaakaar àndaan nañ dem màkk kon kooku àndin wi du àndinu ay wayet yu ñàkk fay yooyu sa dem màkk misaal la ndax fa nga jóge jubal directement ci yonent bi. waaw loolu moom histoire la moom ci Sénégal moom mat Jomaay doo nga ko fi am Jomaay daa génn dem palais ma génn dem màkk daa génn dem palais ma génn dem màkk. délégué da nga jóg nga ne Jomaay dafa jóge. dafa jóge kaso dem palais ma jóge fee dem màkk. loolu kay yow tam kaso dem màkk. waaw man moom rek ko am loolu histoire boobu Sénégal dañ ko bind ci histoire bokk na ci histoire Sénégal. moo tax li nga war a téye Wally Seck bëri na. Wally yéen comprendre leen sax yéen bàyyi leen ba ci kanam ngeen di comprendre fan laa teg Wally fooweewu ma ko moom xam na ne jëmmam ji fooweewu ma ko ba loolu tax na jël naa ay engagement yu am solo bind benn projet mën ngaa lire ma bind benn projet. projet bi lan lay doon. waaw ma jox la nga lire kay mën ngaa lire. mën ngaa lire
gis nga projet bi. projet bi lan mooy jël ay engagement yu am solo ci jëmmam ji rek mooy ci dunduwaale bi li des ci dundam ma jël ci ay engagement yoo xam ne xañ na moom bu demee ba projet bi ba tontu ma ci ba pare dinaa woo média bi yéen ñëpp ngeen daje ñu wax leen projet bi li ko tënk. livre lay doon looy génne wala lan lay doon. non dinañ ci gën a yaatal mën na nekk livre mën na nekk lu ne xam nga ñun président lañ am te dañ koo fonk mën na nekk livre mën na nekk lu nekk. mais Wally Ballago Seck dama dégg ak Omaro ngeen naan président kon yéen président ngeen ko def. suñu président la kay soo bis bi képp ku fi taxawaale sa président waxuma nag président ay réew yooyu te it bu déposé woon candidat pour jël réew mi ñu votel ko te da koy jël far fos waaw te dinaa xool fii bi Diomaye kañ lay jeexal. Diomaye commencé gul dara waaw 2029 à tout moment man damaa branché Wally mu dugg à tout moment laa wax 2029 te ba mu jël te su boobaa day jël réew mi waaw ñun suñu président bi defuñu ko pour mais président dañoo nekk ci showbiz bi te showbiz bi képp ku taxaw Wally mooy sa président ku mën a doon nag laa la wax de képp ku yor micro laa la wax di way di bokk ci showbiz bi Wally sa président loolu.